ça fait fan fan ko ko salé ko ko kala e mon kuy je tawli tout le be babé c'est toi sam sidi o san ken reti mola e o dun won kanor même te chebe manje ani la wala pon arrivé mo mo kanor ko kan nim bara fan fan ko ko kan bon bo ko ba je jué amin amin ba café lo amin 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 sa na ba ka sutura jak amin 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 ko ba jak amin amin so fort amin nya jatu be yit bun ba jatu broka be jatu mo ndukum broka be no mante nu contane ko contane ko la ka manje ka ba je sembe di bukala tout mon couple parce que awu jikata nyamono les signes ke bien tata nyamono lu ngon rek fo ñu tout jusqu'à sa ngomel signe tout car sa ko mo kat haajel mako ñu tata nyamono won ma nga bekk sa ngi suu kitab kala ke ko pulon kam ñu suko so bi tata nyamono baraka jajak si suka santon tata tout le manto kan ja ni mbara ko li jata no ñe ñu kunyo kunyo mati fanu bay bukana ko yakaro fo ñu buro yon tata der kaluna ko tata be jirago ko tata mo kanu li ko be sal bu kanaka jalon tu anu sa mana jala nya kayere na lay kayere inshallah amin juma ye fode bay ku sal ya ku jop amin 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 ko be ko bo ko kati baba mo ngol tu ko tate mo kanu li ko bo kal ni mbare bu kanaka jala d'accord ari ma ñant na ñoo alako mu arribata al mama alako mu ufansu baaji na ci ndere singan di kal la kati batekel on jam nya alako mu om makano ufansu dunye tu singan tu fo ñu buram fo be kané ni mbara de duo pour am ti kan di bay fi fa baake ma ñu mo la ngiri ñem kanaka l'islamé nu magnina mati enda lup ñamono kant lup magni fi koror ma manu bu ka ko me kata ansana kanto ha yala tu am ti kan kuy ne fama ku juppe ko sala ke tu fama ku juppe inshallah kuy ne fama ku juppe ila jere assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh makale bu ko juk ñak kun fana ko la ko ñak la ko bu ko ko ñu juk ñak ko ko ñata ci ñamono kun fana kati bu ko su sa gongon singa ko ñu juk ñak la ko bu ko mashallah mais qui est en voilà, on a un duc qui pour être la cancan vraiment responsable. Un mec, tate du mal, car il ne commence à être par Béjac. Du coup, on a dit la mine d'ongo, ça n'est pas dit que nous on dit qu'il y a un mec. Pour que le camion pour tout le monde du mal commence à m'en Béjac. Ma soeur a un seul moment de bagarre à ce donc bu ko ñu jibe ci ngi pour at mom ko ngi expliquer sa ne jaatu ñu ba jibe ka sa ngi jaatu taate bu ka be jumaay ni mom kanam ko jalla melu mon du ko melu alhamdulillah.